Transporteurs yi xey nañ ko entamé commencé né di am ay conséquences yu doy war ci élèves yi fi ci rond-point bi nek ci Touba élèves yi ñoo ngi ni wara dem jangé mbacké gis ngeen presque ils sont des centaines di xaar auto ni du mbacké Touba du ben auto bo xamné ni wala tataay ñu ngi leen daan yobbu tay gis ñu leen motax nak gis nga il est presque 8h ñom ñoo ngi ni tay am ay jafé-jafé mu nek nak lo xamné ni doyna war. Non seulement day impacter éducation bi mais dina impacter ñeneen ñi nga xamné itam ñu ngi dem doxé seeni soxla mo xamni dem marché mo xamni dem hôpital mais nak ñi nga xamné ni ñoo di élèves yi ñoo ci gëna victime kon li nak nek na lo xamné ni vraiment c'est déplorable mu nek bir mo xamné ni bu jafé jafé amé entre les transporteurs ak peut-être état bi impact bi day dal di laal ñi nga xamné ni ñoo di élèves yi non seulement ñom durant l'année dañuy am ay jafé jafé jëm ci transport mais nak tay ji nak ci grève bi ci la gëna yok kon nak li bu wéyé rek wala bu yaggé rek dina andi ay jafé jafé kon dina gis comment ça se passe ici au rond-point de l'ancienne gare routière de Touba.